أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. مبوك جلدي مبوك طالبي نوغي لن دي نيو تدي لن زياره ci turu borom dekk bi di serigne ibrahima kudja mbake mi nga xamne moy khalifa cheikh man numbe di len nuru nuyu ci turu jawrinam muy serigne cheikh bintou mbake waye di len nuyu ci turu jawrinu liggey bi muy serigne kosso mbake mom serigne moudou khaban di len nuyu ci turu jabotou cheikh man numbe gep mu melne kaddu yi nga xamne mom lañ am digal ci jotali ko liñu warona jotali ci walu nuyo ak ob ziyare ak ci ñu tedd ñiñ ko jëme tambale ko ci kilifa gu tedd gu magga muy cheikh mohammedul muntaqal bashir di ñaan suñu borom dolli ko fa yagal lool te dolle agale ay nalam jaar ci jeewrinam ji ki nga xamne mo yor baatu yoon mo dul muy cheikh mohammedul bashir ak serigne cheikh abdul ahad mbake mi nga xamne moy yor walu liggey bi diko taxaw waye serigne mudu mbake si mi nga xamne ci taxawayam bu rafet ci yitte wo gumu yitte wo liggeyu serigne touba bi ñu tek loxo mu diko dox doxone mu rafet and ak serigne khadi jahat ak serigne fallu gala sila ñoo ngi leen di nuyu comme niko serigne mudu khari mbake waxe mu melni ñun liñu jotlo rek jotli moy ñu fasiyene wax ab teunk ci dunduk cheikh man numbe xaban mu melne niñu ko fasiyene teunké moy waxtanu ni lañu bëgg mu tëddé moy léral gané ak adunaam ak fan la gané aduna ak léral ay way juram wayé léral ak bokkam digënté ak serigne touba léral kañ la jaayanté ak serigne touba ak fan la jaayanté ak serigne touba léral tamit lenn ci ay jëfëm ak taxawayam ci yoonu mourid mu melne waxtaan wowo dañ koy tambalé rek barké loko lenn ci ay bayit yo xamné serigne baye jaxaté mo defon di ci tag cheikh mohammedul khaban dako wax né ko serigne mourid khaban lay wax nan ko sa baye gem tabé am wërseuk ta itte je reuy pas pas ba reuy ngor ba reuy mo ëpp ñepp xorom mo way te am fulla njaxla fonku ab serignum nango joxe juram ak bopam li liye dem dem sop ak liggey ak joxe jur yett yi la fi da def sali bopam yamuy sallo ka dakk ngeureum kon ci teunk rek li ki moy cheikh manumbe beug serigne touba lol ba jeex ca nango joxe bopam te desewu ca dara alalam amul lum ca momalon bopam lepp momalene ko serigne touba Cheikh Man Numbe mi ngi gané aduna ci 1859 ci dëkk bu ñuy wax Ndia Ndia nak yaakarna buñ ko waxé mi ngi ci wétu kuru mbacké sori wul dëkk bi ñu nekk muy dëndé mi ngi nekk ci wétu kuru mbacké ci sawu ba tuti fofu la Cheikh Man Numbe gané aduna wayjuram lu goor mi ngi tuddu Serigne Seydou Mati di doomi Cheikh Soxna Boussa mu mam mahram mbacke wayjuram wu jigen mi ngi tuddu soxna ndumbe ñang di domi bara anta ñang mu mam daanu ñang cheikh man ndumbe nak amon na ño xamne mo ñom ño bokku lepp ño bokku wayjuru goor bokku wayjuru jigen bokku na ca magam ku ñu wax seigne ibrahim ndumbe mi nga xamne moy wayjuru seigne cheikh seynabou bi ñepp xam bokon na ca ab cheikham ku ñu wax soxna xari ndumbe amon na ño xamne tamit baye rek la bokon ak ñom bokon na ci serigne mbacke mané ak serigne mor hadjar mbacke cheikh man ndumbe nak mom ak ku tedd ki serigne touba khadimu rasoul boko gesto xol da ngay gis ne dañoo bokku ci ñaari wet yépp te muy ci walu nday ak walu baye
motax ngeen deg seigne Moussa ka di wax ne ño bokki ndey ta bokki bay ci walu mam ak walu bay mu dal di fab mbokk ga jaay den ngeerem la wacc na lolou nak nimu deme moy kuñi wax sayer soxna busa ak ahmad soxna busa ño bokku ndey ak bay sayer soxna busa mo jur saydou mati mi jur cheikh manoumbe sayer soxna busa mo jur mam assawalu mi wayjuru soxna jaarullah mi wayjuru ko teddiki batay da ngay gis ne sayer soxna busa mi nga xamne moy wayjuru saydou mati mi jur cheikh manoumbe mok mam balla mi wayjuru serigne mam mor ante sene mi jur ko teddiki batay ño bokku ben bay mu mam xam batay timit buñu deme ci walu nday gi da nga gis ne kuñu wax mam daan ñang gor la won waaw amna ñu wax ne sax mi ngi tuddon mam ousmane mom mo jur kuñu wax ndumme ñang ak bara ante ñang ndumme ñang mo jur mam assawalo mi wajuru soxna jaarakallah bi wajuru ko teddiki bara ante ñang nak mo wajuru soxna ndumme ñang mi nga xamne mo jur cheikh ma ndumbe kon gis nga ne bo xolé bokk gi foko jeex amna ci wet yu bari yoko meuna jeexat waye ci teunk rek da ngay gis ne lolu seigne Moussa ka wax na ñoo bokku nday te bokku bay ci walu mam ak walu bay mu daldi fa bokku ga jaay ñeene geureum la waccina lolu dana leer kon li moy ganek aduna cheikh ma ndumbe ñi ñoy ay wayjuram ni la bokk ak serigne touba seigne ma ndumbe kañ la jaayante ak serigne touba serigne ma ndumbe mi nga jaayante ak serigne touba ci 1883 ci mbacke kadior ndax xamnañu ne bi mabba joxu ba wote mbusiw boba ci turu l'islam ci turu jihad ci lolu ci la cheikh ma ndumbe nek lumu liggey lumu bari lumu yaatu mu yonne ko mam tiorna ibra fati mu jox ko njabotu serigne touba gi waye ngir bëgg liggey ba reuy ak yeenam ju reuy motax ba serigne touba deme ba ca deewen ci 1896 ca la dem daldi sanc nak keur magay ndaw nek fa ak donga yi di len jangal di len tarbiya di and ak ñom di len wan yalla di and ak ñom di liggey ak ñom te lepp lu mu liggey mu daldi koy yonne mam tiorna mu jox ko njabotu serigne touba ci lolou la sax ci keur ma gay fa la nek ci liggey bu yaatu bobu liggey bu reuy bobu bani serigne touba ñibise ci tukki bi serigne touba ñibise mu melne warna meuna noppulu ci liggey ndax lam ko santone lepp def nako bari na ñum ko boole lol bamuy dem ñom ñepp amna ci ño xam ci mom lañu laq ngeerum te bi serigne touba ñewé dafa wëyel ngeerum la bokku na ci kuñu wax Seigne Mohamed Djigal bokku na kuñu wax Seigne Daoud Diop jatmi ak ñeneen waye bi Serigne Touba ñewé mu melne dafa wara noppulu dafa melne da jëlat la xasaayga gën ko dëgeeralat ci ndigam la woyat melne kuy soga tambali ab liggéey ci digënteem ak Serigne Touba lolu Seigne Mohamedul Amin Diop dagana moko wax dafa wax ne falamma qadima ash-shaykhu min al-bahri bi Serigne Touba ñibisé tahazzama hizam al-mubtadi' as-sadiq neena dafa la xasaayu kuy soga tambali kuy deugal tay soga tambali al-haris ala nayl murad ko xamne da am lu mu beug amagu ca dara te xer lol ngir am lola neena tax bobu fek na mu fess del wa sharaha yakhdumu ka allam yakhdum khat neena mu tambali di liggey no xam da melni meussa liggey ta bobu fek na serigne bi duyal ko bam fess bay duyal lu bare waye beug lu mu lal rek lola day deugal ndax beugam serigne touba motax serigne moussa ka nako munako ya bam nan ko ya sop bamba ahmadu nam sop yun hamidu ciofel gi werna yagna kon jaarama cheikh ahmadu ya sop bamba ahmadu nam sop yun hamidu ciofel gi werna yagna ciofel gu bu reey ga motax lu mu def duko gis wan ko ginaaw melne kuy soga tambali wat ad liggey lu mu liggey yeb serigne touba ba serigne touba dem ganar bamou demé ganar num def dafa japp ganar mo liñu wax yoonu tol serigne mohamedul amidou dafa wax ni falamma ghaba ash-shaykhu ila ardi al-bayadin bi serigne touba demé ganar ittakhasa tariqa maslakan neena jeulna yoonu ganar mu nek yoonu tolam la yakadu yufariquhu bi nafsihi wa rusulihi wa malihi neena du takaliko ak yodo ben mom ci bopam muy dem wala ay nawam di dem wala gelem ye di seuf di yobul serigne touba gannar musta deltu gannaaw
ci nonu ci la nek mom cheikh amadou mbé ba serigne touba ñibbi ci gannaar ba ci yeen muy seuf ay gilem diko yott ba ni serigne touba ñewé ndiaré muy seuf gilem yi diko yott ba serigne touba ñew nako dama bëgg nga fété ma penku mu saw nga ñew nak santi ci wiatu penku lolu ci liggey bu reuy bobu ci tax mu santi xaban bi serigne mi ñibissé ci la dam nak santi xaban ñu ko santi ci 1904 1903 japp 1904 amna fa fukki at yu mat seuk ci 1904 ba ci 1914 ci lako serigne touba wolu mom mok saïd rafal ne ko dama bëgg nga fété ma ngeen fété ma ci penku saïd rafal dama fété ci wettu chamon yow ahmadou ndoumbé nak ma fété ci wettu nday jor motax sant yi mu sant yépp ci wettu nday jor la muy kujeul gi mu ñëk sant ci 1914 tek ci mbampana def fa benn at 1915 mu sant ci mbampana def fa juroom ñaari at 1923 mu sant ci sam 1925 nak mu sant ci barab bi di dende def ko moy ay tol yo xamne da ngir liggey serigne touba waye bobu keur ga nga sam waye tol yaangi dende lu mu liggey fi timit nak lepp jox nako serigne touba ba dekk bi nga xamne 1923 1925 lako santi fi la gané fi la génné aduna ndax bamou démé ba yek lamuy yek ci la ñew ci dëkkam bu tedd bi ci barab bu yi wét lool ñaaku ndox amu tangor mok dong yi muy jaxass ak ñom né lan len rek moy sama yéné rusnama fekk serigne touba mu naan ma ana wa kër ga ana dong ya ana wa daara ja rek la bëgg dégg ci serigne touba lool motax mu wacc liggéey ci barab bi nga xamanteni ni moy dënday nekkut won ab ay tollo won cheikh mudou khabbat ginaaw bi lako sanc def ko dëkk ci 1951 kon gis nga ne lool mo doon ay sanc ak taxawa yo xamanteni ni mo doon ab liggéeyam kon ñu léral rek lenn ci ay jëfëm lenn ci ay jëfëm ak taxawayam ci yoonu mourid loola bokku na ci nima ko waxe moy sanc ay dëkk ta sanc dëkk yoy yëpp nak lenn rek mo ci dublu way moy jangal talibi jangal njabot gi ndax fumu massa nek nak nañ xamne daaray alquran ma nga fa daaray xam xam ma nga fa ndax mom serigne touba dako bolé won ak amna ci ci mag ño xamne bañu djeblo lako serigne touba bolé won ak ñom seen yene djep moy na def ci ñom xam xam na len agalé ci yalla ta xam xam bala ngay agalé na tambalé ci xam xam yam ci xam xam kon lool mo taxone mu daan sant ay daara out ñuy jang alcorane out ñuy jang xam xam out ño xamne tole moy seen liggey waye lool lepp nak bu paré ci serigne touba lako jëme ndax li tax mu wax ko moy serigne cheikh seynabou bindal na serigne touba ñeen fukki kamel ak nangam waye liggeyu serigne mënu men ci bir ndax bami tout tank le ko serigne madou jël jox ko ben serigne daara ne ko sangeerumul yalla mi ngi ci mu wattu alquran taxaw ci lol wax serigne cheikh ne ko bami tout tank la ne ko bo mokale dana la jox fas ta bobu fas bu baax wuñu wax maga neex ci digënté bu gatt serigne ba sonal ko lol ba mokk alquran mu yobbu war ko ci kenen ngir mu jang bind mu nek fa mu sonal ko bam dem ba meuna bind lol ndekati bobu mi ngi am lu mu wajal nekati mom liggey bu mu yene liggeyal serigne touba ci alquran na formé ko xamne tay na ñew taxawal ko ci donte ma ngay sant dara ci la serigne cheikh ma ngay serigne cheikh seynabu di liggeyal serigne touba ba bind ñeen fukki kamil ak nangam tek ko ci loxol serigne touba to lol liggeyal serigne manula kon bokku na ci liggeyam batay bi serigne bi demé ci geejgi bokku na ci ñi gëna ragné ko ab taxaway ñi gëna rafet ab taxaway ci yoon wi bokku na ci ñi gëna jappalé mam thiorna ibrahima fati ci liggey bi ko serigne bi bayé fum tollu di nemm ko mouride yi di len soñi di len dalal ku ci jaxle mu dalal la ku dem mu jeli la motax seigne moussa ka diko wax nan ko mouride bu daw mo lay jeli def nimbalal ga ye tele ku yoon wi reer ba nga tele mu na la yoon bi gatt na nimba mouride bu daw mo lay jeli def nimbalal ga ye tele ku yoon wi reer ba nga kale mu na la yoon bi gatt na bokku na ci ab liggeyam Serigne Touba danako sante ay liggey yu bare bare danako defarlo ay keur bokko ni ci keurum Darul Manan
kérok bamu jommé ñu xamul jommé moy bamu laké mom la serigne touba joxon digël mu dal diko yéssal mu dal diko yéssal lal ya yakana mu sant ko mam cheikh ibrahim borom gawal motax serigne moussa ka de wax né cheikh moudou ndum mbacké def na fay kër ci ndigëlal cheikh bamba gayam yé tikar fi ci touba nga xamné barab bu serigne touba yitté won la mu neex ko lol ba mag ni buñu massa bëgg lu le neex dañuy nekk ci wétam di tuddu touba wala buñu wëlbeuti aw sakki nan ko jëmal touba ngir bëgg lu neex serigne bi mo ñëk defal serigne touba ab tabakh sima ak fer ak la tay aju moko ñëk tabaxal serigne touba fi ci touba ba légui tabakh ba ma nga fa mi ngi ci darul qudus ci sakama ci wétu sakama ci bir bayti légui moy école ba boba serigne touba da ko wax ne ko dama bëgg nga dem touba defal mu fa kërug téré kër go xamné sawara du ko manal dara max du ko manal dara ndox du ko manal dara mu xamné lolu tabakh rek la mëna doon mu def ay pexé bopam di jog di lijeenti ba tabaxal ko fa fofu nga xamné mo fa kon daray kamil moko ñëk defal serigne touba lolu dañu xam kon ana señ mën numé lan mo doon taxwayam ci xam xam buñu xolé ñi daan sakku xam xam seen lañu daan jëfëniko serigne touba mom la ko tagon ci loxom mu and ko ñam ko andal taxawuñ ci taxawinu ma sekk ba dara manki wu kon benn gog mi ngi liggeyal daara ñaaral ba fu mu massa nek mang fa samp ay daara ut ño xam ñang fay jangale alquran difa jangale xam xam ñettel ba serigne touba jamono bi mu soxla ay téré te baba téré jafé lool ñeug jafé lool danako yonu lu bare bare gannaar mu dem diko outali ay téré te boba kenn ku na xamne naari dawuñu mool nimuy def moy bu deme ba ag moy out ay keuyitam out da out bindukaay jël neexal naari ñu abal ko téré ya mu soti ko ci loxom bu tedd ba indil ko serigne touba lolu bo deme ci téré bi ma waxon legi serigne mohammedou amadou diop tuddu nako fa wax ne kana shaykh yursiluhu ila ard al bayadin yastaktibuhu kutuban dafa waxne min khayri ma marra ludul ben yon sax min khayri an yabsala lahu thamanan da wako jox ndiek da nan ko ahmadu beug na nangam mu dem xol nam ko beugé mu indil ko ko kon lol liggey bu reuy la bari na téré yo xamné serigne touba defaran nako ba mbokk yi ñepp di ci mëna jarignu lol loxom señ mënum mi ngi ci bir daré kamil bi ñëk am gis nga ne kon bokkata batay loxom mi ngi ci bir ci touba kon amon na liggey bu yaatu bokkuna ci ay liggey moy at taxaway bo xamne amon nako ci walu xam xam ci walu njang lolu motax ku bokku ci mom war nga yitte wo xam xam war nga yitte wo diine war nga yitte wo jang war nga yitte wo liggey batay bokkuna ci liggey cheikh manumbe moy ku amon ab taxaway la bu rafet ta ragniku ci liggeyu jumaay ndiarem mom sax bokkon na ci ñi jitu won liggey ba mom ak serigne isa jenn ak serigne balla fali jang motax serigne musa ka di wax ne ci wolofal bimu def serigne balla fali da fay wax ne serigne isa ko jeewrinu modi sadiq wa cheikh amadou numbe dolli ca balla fali kon taxway bu mel non la ci amul wax nañu ne téméru jinni la ca saso kérok ci jamono joju ci téméru jinni ci jamono joja ca la saso te yaquluko lam doon yob adé ci serigne touba yaquluko ci wartef yim ko war ci digënté mak minde fi.